nekkoon daal boole woon ci réew yi gën a suufe ci wàllum économie. naka noonu nag la soxna si muy Yacine mi kon wane ne kon lii dafa nekk loo xam ne maanaam dafa mel ni beneen taxawaay bu mat sëkk lañ war a am ci 5 ans yii di ñëwaat pour ñu nag bokkaatu nekkaat ci li nga xam ne mooy rang yi. te noonu nag la Yoro Dia bu APR mel ni ku dégg mbir yi moom taxaw ni ko ma Yacine nag il faut ngeen dem ngeen toog parce que lii am ba Nations Unies génne Sénégal fi mu nekkoon liggéey président Macky Sall la ndax diggante bi nee na mënuñu fee def lenn lu mën a génne Sénégal foofu Yoro Dia. maanaam liste rouge bi nga xamante ni dugalal nañ ñu fa. waaw liste rouge est-ce que noonu nga ko mën a waxee. waaw mooy ca suuf rek mi ngi mel turbine bi ñun ci suuf lañ nekkoon. noonu la tegu na ci axe. mi ngi ci axe. waaw liste rouge léegi liste rouge bi dañ faa génn ñun léegi ñu ngi si weer bi. waaw maanaam Nations Unies mayaat nañu loxo ñu génnaat. léegi nu fa mu ko teg. lu tax mu ñuy may loxo ñun xanaa luñ def ba ñuy may loxo. maanaam dañuy nattaat ci juróomi at yi ñu jëm. est-ce que dinañ delluwaat ca liste rouge bi ngay wax. wala ndax dañuy continuer feneen. déet loolu kay Yoro Dia lu mu siy wax loolu kay Yoro Dia waru see wax dara. waaw nee na Yacine bu mu bàkku. liggéeyu Macky Sall. mais Yacine wërut a bàkku. waaw mais it Yoro Dia wërut a wax loolu. lu tax. ndax bu fekkee ni dafa am état bu bees bu ñëw waa ñii xool xam ne ñii que nit ñi doxee am nañ yaakaar ni ku leen jàppale ñu dem. ñu jàpp ni kooku nga xam ne moo fi nekkoon moom leboon naa leba ba dugal réew mi fu xonq cur mënut a leb dërëm. léegi nag bu fekkee ñii ñëw nañ xam ni kat ñii nit ñi doxee nii suñ leen génnee ci lii buutuñu leb ba dugg foofa wala danañ dem. mu génn leen kon yaakaar lañ am ci ñii mais du acte boo xamante ni président Macky Sall def na ko mais xaj na ñii lañ am yaakaar ni buñ leen jàppalee dinañ dem. juróom-ñetti weer ñi dañ fee mën a liggéey lu leen génne ci moo tax man de ma liggéey. acte laa wax xool. acte xam nga tubaab mën na laa xool rek xam yow foo jëm ak loo bëgg. ak lu la tax a jóg waaw. tubaab moo gën a intelligent nit ñu ñuul ñi si wet googu. waaw buñ la xoolee rek nañ xam yow mii lan moo la tax a jóg fi mu ne nii xaj na xool nañ ñi xam ne ñii kat pare nañ pour liggéey. Nations Unies ay nit ñu weex lañ ay tubaab lañ. ay bari na sa de 90% ay nit ñoo ko. Nations Unies dañ ko rax ñëpp a fa nekk nit ñu ñuul nit ñu weex nit ñu waaye tubaab lañ français la ñuy làkk ñoom ñëpp français la ñuy làkk làkkuñu beneen anglais. génn beneen français ay français la ñuy làkk. français la ñuy làkk moo tax man la nit ñooy français nag ña ko fay làkk ñëpp ay français. kuréel gi nu mu tudd nga ni. Nations voilà léegi nag loolu ñu xam ne def nañ ko kon. léegi li des mooy ñun réew mi ñu góorgóorlu ba duutuñu dugg foofa. waaw ñu xool bu baax a baax li ñuy leb tey li ñuy leb it ñu xool fuñ ko mën a dugal foo xamante ni dina mën a génnewaat dara waaw te bañ ko jox diriyànke yi ñu ci jënd ay 4x4. diriyànke 4x4. diriyànke yi kay. non diriyànke 4x4 boo ma saan dégg ñu ne lebi nañ. bu weer wa dee da ngay gis diriyànke yi yor ay oto yu bees tàq. miite yi ñuy doog a miite. ci dëkk bi waaw ñoo doon xatal circulation bi mais man gis na maa gis diriyànke bu yor oto de. ci dëkk bi waaw gëj naa ko gis de. ah oui est-ce que dañ koo gaare jaay baa gaare rek. mais diriyànke yi macha allah liñ daan dawal si oto yi seen musóor yi fees. mais Assane noo jógee ci Nations Unies ba ñëw ci diriyànke yi. moo ma jaaxal. na ba daal ci diriyànke yi. wala la jaar Assane lu ci diriyànke yi. dëgg yàlla lii rek ngeen bëgg a taxaw ni mooy meilleur mbir gi chroniqueur rek wax dëgg yàlla rek. alaaji question bi sérieux laa ko laaj. ki laa nekk de lépp mu ñëw ci ligne rouge nga ne ko mi ngi ci yoon wi Assane tegu ci yoon wi. wàcc na ko bu yàgg ba mu nekkee ca diriyànke kañ laa xamu doole kay xaw ma ban benn la. non liñ daan leb dañ leen si daan mosal. liñ daan leb dañ leen si daan mosal. loolu tax. d'accord mais Yoro Dia nag li mu tontu Yacine bul ko bañal ndax. bu dee Macky fi jóge woon dem. ci 2023 bi 2024 bi ñiy jot réew mi ci 2025 bi Nations Unies tàllal ñu loxo pour natt ñu ci 5 ans yi. bu génnee ne liggéey bu Macky nag doo ko weddi. xam nga Yoro Dia daa ñëw comme ça am exemple am ñu nekk si biir teen bi. waaw léegi am ñu ñëw fekk leen nekk si biir teen bi ñu jàpp génn leen si teen bi teg leen si bitti. mu ne lii kat liggéeyu son bu la. waaw ndax kat son boo tax ñu génn leen si teen bi. te nanguwut ni son boo leen dugal si biir teen bi. bu fekkee ni son boo tax ñu génne leen ko daa war a ni son boo leen dugaloon si teen bi son boo leen génne si teen bi. guuta gi ñu newoon. waaw kon daa war a ne Macky. waaw daa war a ne ñun kat ñoo leen dugaloon si ak guuta ñun. ndax moom ci la ñun ñoo leen dugaloon si guuta gii léegi nag ñun ñoo leen génnee si guuta gi liñ leen génnee si guuta gi mooy jógee nañ fi.
d'accord jóge gi ñu fi jógee tax ñu génn si guute mais bu ñu fi nekkoon dañuy gën a nekk si guute gi rek ba bañuy dee. léegi pour ma dem ci hélas jàpp nga ni ci 5 ans yi ñu natt. ci juróomi at yi. jàpp nga ni dinañu tegaat ci place bi ñu tege woon. wala boog fi ñu war a bañ a leb rek bañ a leb rek bañ a lebaat waaye leb gi ginnaaw sax boo lebee moom bu yàggee ñu may la man nañoo leb. lii loolu. leb di maye kay fii boo lebee bu yàggee ñu may la ko nañ leb ba dëkk bi. Assane léegi ban laa ciy jàpp. moo ma jaaxal. yàlla nag léegi li tax àtte ju di jafe rek. ah joxe hélas. Njóogu. waaw. Yoro ja dem tontu na Yacine. mi nga xam ni moom la ñu dégg daal moom mu mel ni ku jàpp ni daal natt gi ñuy nattaat xëy na lépp Assane wax na ko yaakaar la ñu am ci ñi fi nekk ci 5 ans yi ñu sumb